d'abord delloo njukkal ñi nga xamante ne ñëpp dañuy yore diriger des fédérations parce que ce n'est pas facile d'avoir une fédération, d'être à la tête d'une fédération au Sénégal parce que tout simplement d'ailleurs bii nii am nañ chance ne on a un ministre qui est à l'écoute en tout cas des sportifs loolu chance la ci sportifs yi mais tey nga nekk ci bopp fédération wala bopp CNG dafa di sacerdoce def di loo xamante ne dafa difficile parce que tout repose sur toi et que les moyens ne suivent pas les sponsors ne suivent pas amul lan lu lay topp say pexe bopp ngay demee Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci li ñu indil tey nga xamante ne moom mooy course hippique ñu mën ko waxtaanee tey jii boo doon citer course hippique fan nga ko citer ci échiquier sport national. waaw Samba Biagui vraiment maa ngi lay jaajëfal di kontaan ci dalal bi nga xamante ni moom nga ñu dalal ñun waa monde de course hippique du Sénégal parce que tey li nga ko waxee rek. yaa dalal de. waaw man yaa ma dalal ma dalal bon ma dalal dollar waaw kon boo xam kon maa dalal. ok bon tey course dafa nekk secteur bu am solo ci biir mouvement sportif sénégalais lu tax tey soo xoolee sa thème dafa nekk Covid. Pose une bombe sociale et sportive dans le milieu hippique du Sénégal li tax sax mu am solo mooy situation bi fi ñu toll parce que tey ñu ngi wax par rapport ak Covid mais loolu yëpp nag tey soo seetloo CNG course hippique du Sénégal joué na ci rôle bu am solo donte ni Covid bi laal na ñëpp parce que tey soo xoolee CNG tey am na jamono yoo xamante ni yàggul dara ci ginnaaw dollar du ma bàyyam fen tey CNG def na ay jéego xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor fas yi muy entraîneur yi nga xamante ni ñoom ñoo yor fas yi ak jockey yi kenn ku nekk mu subventionné jox la ndàmpaay boo xamante ni vraiment pour jàppale leen par rapport ak situation Covid bi nga xamante ni dawaluñu parce que ñooñu it ak lu ñu mënti wax rek ci biir course yi la ñuy mën a amee dara parce que ñun dañu am ay pourcentage ci biir course yi bu ñu rawee donc suñu toogee ay weer dawaluñu loolu daf leen di laal te mu bëri si ay père de famille mu bëri ci ay soutien de famille parce que course tey nit ñi suñ ko gisee dañuy gis ay fas yuy daw mais tey course li muy joxe li muy joxe ci ay emploi dafa bëri parce que tey da nga def gis kër goo xam te ne dina am ay 50 fas wala mu am 70 fas te jàppal ni fas bu nekk ñaar dina ci ginnaaw donc tey da ngay dugg kër goo xam te ni 100 personnes ñu ngi fay yeewoo te ñoom ñëpp ci course lañu yaakaar ci benn écurie kese laaloo ci biir Sénégal am na fi parce que tey da nga gis ni koo xam te ne am na 50 fas course 50 bu nekk dafa war am benn entraîneur sans compter jockey yi sans compter ñi koy toppatoo sans compter vétérinaire yi ci intervenir parfumeur bi ci intervenir ak nourriture bi ak lekk bi loolu noonu yëpp nag tey soo gisee ak situation Covid bi tey borom fas yooyu noonu tey dañ koy dund parce que tey borom fas yooyu noonu su course amee li nga xamante ne moom la ñuy am gain ñi am ci course boobu noonu ñoom ci la ñuy dundalee fas yi si écurie bi ñi nga xamante ne ci la ñuy liggéey ci lañ leen di fay jockey yi nga xamante ne ak entraîneur xam ci loolu la ñuy am pourcentage boobu noonu la ñuy am moom la ñuy séddoo ak propriétaire bi donc loolu yooyu yëpp su ñëwee Covid bi tey téye ko tey socialement dafa am noo xamante ni noonu la propriétaires yi CNG ak ministère bi war a taxawee jàpp nañ ne nag tey CNG mu ngi ciy def ay jéego donc tey si première phase loolu mooy aspect social bi parce que tey boo xoolee CNG bi ak yenn propriétaires yi ñu si bëri tey ñu ngi jàppale ñi nga xamante ni mais dafa metti tey état dafa waroon gën a taxawu loolu donte ni état mu ngi ciy def parce que tey ku wax nga ko léegi tey course hippique am na ministre boo xamante ne ku ci mel à l'occurrence le ministre Matar Ba dinañ ci ñaari ministères yi nekk nañ voilà parce que c'est un peu une discipline transversale boo xamante dafa reposer ci ñaari côté ministère de l'élevage ministère des sports maa ngi ñëw si yow léegi alors mais président tey sur l'aspect social ki junj na ko sànq mais nan ngeen def ba véritablement bombe bi bañ a claté parce que bombe moom foo ko dëkk rek claté la ñuy xaar nan ngeen def ba bombe bi claté wul sur le plan social d'abord balaa ñuy dugg ci sport bi. merci Samba Biagui bu defee naa ni nga posé sujet bi Covid pose une bombe sociale et sportive dans les courses hippiques def naa kooku sujet de dissertation bu élève terminal la boo xam ne nii vraiment si waaw si milieu course moom kooku sujet bu saf la mais comme ni nga ko waxee bombe bi moom am na dès que Covid bi lancé wu mois de mars bombe bi am na bombe boobu di paree tàkk mais dañ ko désamorcé d'accord kan moo ko désamorcé mooy le président du CNG Cheikh Tidiane Niang vraiment moo désamorcé bombe bi nan la ko désamorcé demoon nañ ba nga xam ne ni xale yi tabaski bi mu ngi ñëw mënatuñoo seeni préoccupation mënatuñ ko téye ba ñu dem créer benn marche takk seeni brassard yu rouge pour yëglu
ne loolu nag lancement bi la bu ñu leen benn ndigal ñëwul wala benn ndimbal ñëwul nañ leen dégg waaw brassard à Sangalkam à Niague plutôt à Niague entraîneurs yi ak jockey yi mais léegi ñoom bañ ko takkee fekk na avant loolu président mu ngi doon xool ay pexeem pour nan lay désamorcer bombe sociale boobu léegi nag noonu mu xam ne tabaski bi ñëw na entraîneur bu si nekk si 209 chevaux lañ classé ren moo nekkoon suñ classification 2020. D'accord. 209 chevaux yëpp comme ni ko Cheikh Niang am waxee ku si nekk am nga entraîneur. Bon après jockey yi moom c'est différent parce que jockey mun nga war plusieurs fas si benn course mais 209 chevaux yi ku si nekk am nga entraîneur donc jàppal ne 209 entraîneurs moo amoon si 2020 bi ak seeni jockey ak ñi leen dimbale yooyu ñooñu ñëpp président jox na leen dimbal bu takku si tabaski bi. bi mu desee une semaine enveloppe bi jarul ñu koy nëbb ku nekk jox na la 75 000 francs ku nekk par personne individuellement jockey bu nekk am nga 75 000 francs par entraîneur bu nekk am nga 75 000 francs loolu la CNG def léegi nag bi mu defee loolu moom tuuti na de waaw tuuti na mais xaaral ñu ngi ñëw parce que waaw loolu jëndul xar mais dimbali na parce que la moo tax dimbali na kooku jëlal 75 000 boo ko multiplier par 10 rek yaa ngi 750 000 boo ko multiplier par 100 yaa ngi déjà 7 millions donc déjà enveloppe bi day dépassé si jockey rek laa la wax de enveloppe bi day dépassé ay 30 millions day dépassé ay 30 millions donc c'est parce que nit ñi ñoo bari donc léegi xanaa yéen ndimbalu Covid bi ministère de jotu leen ci bon ndimbalu Covid bi actuellement ni may waxee yow nii jot nañ ko ndimbal nag kenn du ne dafa tardé ndimbal kenn du ne dafa yéex a ñëw mais jot nañ ko le président du CNG jot na ko mais boobu ndimbal propriétaires yi ñoo ko moom waaw parce que entraîneurs yi ak jockey yi CNG si boppam moo leen dimbali mais propriétaires yi gouvernement bi moo leen dimbali jox na xaalis bi le président du yàgg dara président dina oote pour séddale ko propriétaires yi non loolu nag xamaguma ko parce que xam naa ne effectivement ñëw na mais xamaguma waaw ba pare tam beneen affaire am na comme ni nga doon ndimbal bi tuuti na mais ndimbal bi yemul rek si CNG man propriétaire de chevaux de course la en même temps mais ñun aussi les propriétaires dañuy dimbali xale yi duñu leen bàyyi si Covid bi parce que xale bi muy entraîneur muy xale muy mag ñoom ñëpp fa nekk parce que jockey yi li si ëpp ñooy faral di doon ay xale yenn saa yi mais entraîneurs yi ay ñoom daal ay xale ay mag yëpp si nekk mais entraîneur bu si nekk propriétaire bu si nekk plutôt da nga leen di jàppale parce que da nga ko añal di nga ko reeral di nga ko jox mu yónnee seen kër di nga ko jox mu tim donc loolu moo gën a téye xale yi à part loolu tamit ñu dem nag bon ñëw après tabaski bi tamit dañu am xale yi dañ daal di dugg si seen période lan mooy seen période mooy si la ñuy signer les contrats pour 2021 que contrat yooyu boo koy signer dafa am somme bu substantielle bu ñu lay jox ñii gën a tuutile dañuy am 250 000 ñii 1 million ñii 500 000 ça dépend si say aptitude entraîneur ak si say aptitude jockey loolu ñoom jot nañ ko mooy mercato bi quoi exactement ay saison bi tëjee rek tey mercato bi dafay tëjeeku ku nekk sa contrat jeex na fi nga amoon parce que contrat wu saison la am na ñoo xam te ne nag dañuy signé contrat ñooy signé contrat wala jockey ak entraîneur yi am na ay jockey yoo xam ne dañu signé ay contrat 1 an 2 ans 3 ans mais tey su kii bi tëjee rek tey mercato bi tëjee na kenn ku nekk mën nga dem démarche ji entraîneur bu la neex ak jockey bu la neex donc ñooñu noonu nag si moment boobu dafa am benn forfait bu ñuy laaj boo xam ne dañ naan que pour waral la sa fas wala pour entraîner sa fas temps nga may jox ngeen waxtaan ba déggoo donc actuellement mercato bi jeex na bon mais nag foofu noonu nag dafa am lu mu wax si début mu bëggoon ko dugal laaj parce que foofu noonu dafa wax sànq dama dégg bi muy tëji mu nekk ni saison 2020 bi tëj na mais est-ce que tey officiellement saison 2020 bi tëj parce que dégguma benn yoon CNG fu mu communiqué ci saison 2020 bi te bi ma ci li ma dégg ak li ma fekkee tey ministre bi nga xam te ne waa course dem nañ ko seeti ci ginnaaw dafa wax ne que ni saison bi mën nañ ko prolonger donc saison bi ak situation Covid bi octobre ou début novembre mën nañ démarrer course à huis clos pour yokk ko ci li nga xamante ni moom lañ amoon est-ce que possibilité boobu noonu nekkuñu di ko est-ce que CNG nekkul di saytu possibilité boobu noonu par rapport ak yow li nga communication bi nga wax ne que ni course tëj na. bonne question très bonne question. non Cheikh wax nga question bu am solo de toutes les façons ñun waa CNG nous sommes démocratiques et nous sommes flexibles mooy ñun dañ fi nekk pour propriétaires yi dañ fi nekk aussi pour entraîneurs yi ak jockey yi bu ñu gisee ne majorité bi lii la bëgg mën nañ leen fekk si mais ñun li ñu jàpp waa CNG
en commencer par le président Cheikh Tidiane Niang et le premier vice-président Bibo Sy et tout le staff mooy li ñu jàpp mooy saison boobu jeex na parce que nit day gëm yàlla dama déggul fenn foo xamante ni CNG communiqué na dans ce sens parce que man tey dama jàpp ni que ni tey parce que tey ñun ñëpp ñu ngi tey classification bi tënk nañu tey boo xoolee problème la tey fi ñu toll ni parce que ba léegi classifié guñu fas bi gis nañu ministère de l'élevage woote woon na le 31 bi passé woote bi mujjul antu mu dellu si revenir at le 7 woote mais bi mu ñëwee ndaje bi mujjul am ndax ay coow lu jëm ci classification bi gis nañ ni tey Alphonse tey jox naa élément bi sax kii def na benn am na lu mu proposé am benn amendement bu mu indi ci wàllum classification bi yow naka nga jàngatee tey saison bi par rapport ak 6 jours ak classification bi li ma jàngale mooy toujours rester ce sujet parce que vraiment sujet bu am solo nee naa sujet bi dañ koy décortiquer comme temps bi ñu nekkee terminal sujet dissertation kii moom vrai de sujet la mooy wax nañ si bombe sportive bi si bombe sociale bi wax ni que président désamorcé léegi nag beneen bombe bi moo des mooy bombe sportive léegi si bombe sportive bi kooku dafa ñëw nombre de journées yi mu dagge ko à 6 bombe bi tëb foofu ñu dagge ko à 6 bon ñu daal dee dem léegi ba léegi si 6 journées yooyu lañ léegi nag problème bi mooy est-ce que 6 journées mun nañ si classifier oui ou non. la grosse question. waaw foofu lan la fi classification bi wax parce que ñun waa CNG démembrement état lañ parce que état moo ñu fi teg mais puisque démembrement état lañ mais dañuy respecter les textes. parce que textes yi kenn defu leen pour salfaañe leen après sànni leen si poubelle bi def lu la neex textes yi dañ koy respecter léegi kon pour dañuy respecter textes yi lan la textes yi wax la classification est muette sur le nombre de courses pour pouvoir classifier mooy classification bi waxul benn yoon ne tant que amu leen 10 doo leen classifier tant que amu leen 4 doo leen classifier tant que amu leen 7 mais dafa am waaw non classification bi daf fi muette xam nga œuvre humaine moo demee noonu œuvre humaine n'est jamais parfaite tout temps saa booy dem rek di am ay difficultés ngay amandé xam nga lii léegi mën nañ ko amandé wax léegi ñaata course la ñuy mën a am pour classifier mais loolu du pour présentement loolu pour 2021 waaw parce que la loi n'est pas rétroactive et puis on ne change pas les règles en cours de jeu parce que saison bi ba léegi ñu ngi si muy jeex waaw léegi la classification mais léegi am na benn problème bu ko réglé boo demee ci classification bi article 12 amul benn fas bu ñu mën a classifier indil ma cas de figure bu la neex ma wax la lan la ci article 12 bi wax cas de figure bu la neex bu la neexee sax nga tudd fas bu la neexee nga bañ a tudd nee ma fas boo xam te ne daw siwul fas boo xam ne daw siwul ci biir 6 journées yi waaw ci biir 6 journées yi daw siwul parce que dañ teel a arrêté am na fas yoo xam ne après la ñu daw fas boobu da ngay wàcc voilà groupe ba nga nekkoon non xaaral rek cas de figure boo bëgg ñëw fas boobu bu fekkee da nga nekkoon groupe 1 da ngay wàcc ñëw groupe 2 boo nekkoon groupe 2 waaw bi dawul parce que dawul boo nekkoon groupe 2 da ngay wàcc ñëw groupe 3 boo nekkoon groupe 3 nag da ngay rester parce que groupe boobu mooy groupe inférieur le cas de figure boo ma mën a indi rek dama koy classé nee ma fas bi amoon 3 ans moom daw siwul donc pourquoi tey classification bu war a mën a nekk problème donte ni ndaxte tey classification bi ñun ñëpp xam nañ ne am na base légale et juridique boo xamante ne tey mën nañ ci sukkandiku ginnaaw 6 journées yi pour classifier fas yi donc pourquoi tey mu war a mën a doon jafe-jafe CNG dafa jëlul responsabilité wala CNG kese dafa dul classifier fas bon CNG kese da dul classifier la classification bi dañ ko délégué ñi ñu ko délégué ay partenaires lañ classification bi CNG mën na ko def de Bibo Serif le premier vice-président mën na classifier fas yi man mii Dollar Fall mën naa classifier fas yi Dominique Abrus mën na classifier fas yi et tant d'autres compétences yu nekk ci biir CNG yoo xam ne mën nañ tëju classifier fas yi amul benn problème mais pour plus de transparence te du poser problème que du poser benn problème mais plus pour loolu mën nañ ko c'est dans nos compétences nous sommes des experts sur ça mais parce que man mii di wax ak yow je suis ingénieur agronome boo ko waxee rek laal nga élevage laal nga leneen donc mais lan moo tax ñu jox ko waa élevage c'est pour plus de transparence parce que wax naa la léegi ci débat bi ne la man je suis propriétaire waaw léegi su ma doonee propriétaire di classifier dañ naan lii tey na xel bi boobu doonee propriétaire di classifier dañ naan lii tey na xel moo tax ñu jox ko ñu indépendant mooy waa service de l'élevage ñoom docteur Alphonse parce que ñooñu amuñu fas ñooñu ils sont indépendants amuñu seen intérêt mais foofu est-ce que ñoom aussi tey parce que tey Biagui man dama jàpp ni tey sport fi mu toll tey bu ñuy wax course parce que tey dama jàpp ni
ministère de l'élevage tey dañ ko war a delloo li nga xamante ni moom muy wàllu élevage lu jëm ci tey étalon yi lu jëm ci aaraay yi lu jëm ci wàllu élevage lu jëm ci santé animale lu jëm ci CO yi xam nga juddu fas yi lu jëm kii say yeeg yu demee noonu tey CNG tey dama jàpp ni tey ministère de l'élevage ci loolu lañ ko war a yemale lépp loo xam te ni dafa jëm ci wàllu sportif ñu jël ko dénk ko ministère des sports ak CNG des courses hippiques ñu du ko doxal parce que tey soo seetloo li nga xamante ni moom la Dollar Fall wax nii tey képp ku nekk ci biir milieu course war nga mën a classifier fas yi mais tey jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ci am tey ministère de l'élevage moom moo ko indi parce que tey gis nañ que ni tey benn proposition boo xamante ni tey mais ñoom ñoo ko jox ministère de l'élevage su ma déglu non ñun ñoo ko jox mais comme li ma wax pour plus de transparence moo tax ñu jox ko mais ñun mën nañ ko defal suñu bopp ba pare mën nañ ko jox comme ni mu waxee waa ministère même des sports. parce que sport la sport li tax parce que sport parce que tey dama gis benn proposition bu mu def boo xam ne waa élevage ñoo Alphonse tey moo ko def benn email bu ñu ma envoyé ci biir loolu muy wax ni moom muy def benn proposition def benn amendement mu ne moom dafa jàpp ni tey fas yëpp war nañ leen mën a classé 3 ans yi war nañ leen mën a classé ak 2 ans yi ba mu des fasu groupe yi dañ leen war a bàyyi ñoom. lan moo tax ban argument la indi amul benn argument parce que tey argument ñun argument lañ soxla même pas si li mu sukkandiku pour classer 3 ans yi ci même base boobu noonu si base 6 courses yi la donc am na matière donc matière bi nga xam te ne moom la utiliser pour classer 3 ans yi même matière boobu noonu moo exister pour les et puis mieux comme wax nga ko nee nga wax na ne war nañ mën a classer 3 ans yi parce que daw nañ 6 courses mais am na beneen bu gën a dee xam nga daf na da nga ne war na mën a classer 3 ans yi ak 2 ans yi moom loolu la wax mais 2 ans yi amul ko si daw 6 courses parce que 2 ans yi techniquement mënul nekk 2 ans yi maximum 3 courses nga am parce que lan moo tax 2 ans yi am maximum 3 courses c'est parce que 2 ans yi boo dawee une ci mu ngoog dimanche bi si topp da ngay noppala ko un dimanche sur 2 le 2 ans yi di daw donc comme 6 journées la ñu am benn fasu 2 ans mënul am plus de 3 courses waaw léegi fas bi am 3 courses nga ne mën nañ ko classifier 2 ans la am fas bi am 3 ans nga ne mën nañ ko classifier mais ñi mag ñi daw 6 courses nga ne mën ko classifier ma ne ñun on ne demande pas mieux que ñu appliquer texte yi boo gisee lii lan moo ko waral c'est parce que nit ki dañuy topp ñenn ñi ci seen bëgg-bëgg que ay intérêt personnel du primer ci intérêt général ay intérêt personnel du primer ci texte ci législation mais Dollar man dama jàpp ni que ni tey ñun on va vite en besogne man dama jàpp ni waa milieu course parce que tey man dama jàpp ni tey waxtaan bi warul woon nekk ci classifier fas yi parce que tey ministère des sports Matar Ba bi ñu ko demee seeti daf ñu ubbil dafa régler suñu problème daanaka parce que da nga ci boole sa bopp waaw xam nga lu tax parce que si ñun parce que ñun ñoo yàqamte parce que tey su fekkente ni Covid bi dafa ñëw bi ñu demee seeti ministre bi ñu bëggoon tijji am na 2 weer ci ginnaaw mënuñu nii de mënu leen tijji waaye su octobre jotee mën ngeen envisager tijji à huis clos pour mën a continuer saison bi lu dugg jëm ci diggante octobre ba décembre foofu mën ngeen fa am encore 12 courses à 13 courses pour mën ko boole ci seen 6 yi nga xam te ne di ngeen am matière bu doy bu conséquent boo xamante ni tey war ngeen mën a classer fas yi man ma jàpp na ñun ñëpp dañu waroon boole suñu ay doole ak suñu ay force dem ci loolu parce que tey réew yu mag yëpp ak àdduna bi ak ñëpp tey ñu ngi commencé di déconfiné di sport mu ngi commencé am tey boo seetloo équipe nationale Sénégal mu ngi waaj a jouer match amical tey ñu ngi koy jouer à huis clos donc yooyu noonu ñëpp ay possibilité la donc yoo xam te ne tey am na fi tey matière bi am na fi te tey xam-xam bi am na fi lépp am na fi donc tey dañu war a boole suñu doole ak suñu ay force pour jëmale ko ci foofu man je pense que tey bon loolu Cheikhouna ngay wax xaw ma ndax ministre bi moo ko wax wala déet bu fekkee moo ko wax ministre bi am na lu mu réere lan la réere mooy techniquement c'est pas possible ñun ay techniciens lañ ay experts lañ ci course lan moo tax techniquement c'est pas possible fas yi dañu dem naweti ji fas bu dem naweti ji mooy lan man propriétaire fas laa dama xam li may wax depuis 5 ans maa ngi ci ay fas maa ngi ci ay course bi ma amee 12 ans la sama papa am fasu course mu ne ci bi kër donc techniquement c'est pas possible lan moo tax techniquement c'est pas possible Samba Biagui mooy fas yi dañuy dem naweti ji bu ñu demee naweti ji beneen régime alimentaire la ñuy yor kenn du leen entraîner kenn du leen def dara dañ leen di utal doole sol leen pour ñu am kantan pour ñu costaud loolu mooy dem nañ naweti waaw mooy dem nañ naweti ji nga jox leen ñax jox leen bàyyi seen lekk xam nga ñoom fas seen lekk principalement si diggu xam nga boo ne dañ dem naweti dafa ni dañoo dem pour ñu leen di kii machine ak yooyu non du loolu fas yi dañ dem naweti ji c'est-à-dire fas yi nawetu fas ute na mooy fas bi mooy vacances bon vacances su fas bi da nga koy tëj du génnati kër gi sang raay jox mu lekk mais alimentation bi da nga koy changer
da nga koy commencé di ko jox ñax fas bi buy nekk ci sport du lekk ñax lan lay lekk mooy ngooñ da nga koy commencé jox ñebbe ak maïs buy fas bi bu nekkee ci sport du lekk ñebbe du lekk maïs pour nga may ko sol ko yaram mu proposé nga changer aliment bi raxas biir bi ainsi de suite waaye léegi loolu soo ko commencé supposons ba ñu ne tëj nañ carrément mënatuñ dawal rek la loolu commencé mooy loolu mu ngi commencé mois d'août waaye léegi nga bëgg a def loolu août def ko septembre léegi loolu yaa ngi koy arrêté fin septembre bii après fas bi demaat à l'entraînement à partir du 1er septembre wala à partir de fin septembre pour les plus tôt mais 15 octobre rek war na fekk ñëpp delluwaat à l'entraînement mais fas buy delluwaat à l'entraînement du entraîner 2 semaines ñëw daw fas bu delluwaat à l'entraînement dañ koy war pendant 2 mois minimum. mais dollar. buñ ko non mais ma eggali foofu parce que question technique moo génn foofu. que question technique yi. parce que ay bëgg-bëgg. du mënul privilégier ci question technique. lépp lu bëgg loo bëgg Cheikhouna wala Biag bëgg wala ma bëgg même président de la République bu ko bëggee day fekk techniquement mu mën a ne. techniquement bu mënul nekk. man je pense que techniquement mën na ne. si nan. xam nga tey Samba Biag xam nga tey àdduna dafay évoluer dafay dox. tey soo gisee loolu lu tax mu am situation boobu loolu lu tax mu am mooy que tey sénégalais bi ak suñu seen course ni muy demee dañuy dawal 6 mois noppalu ko 6 mois tey moom su nekkee propriétaire war a dawal 6 mois mu daw 6 mois fas yi dañu war a noppalu ko fas yi doo leen engraisser doo leen musculer donc il faut que seen régime alimentaire changer pour que fas yi mën a changer balaa alimentation bi ki ñu war a mën a digérer et tout ça parce que alimentation bi loolu moo koy changer mooy que tey parce que course amul mais course Sénégal dafa war a jóge ci loolu dem ci leneen mooy maanaam course Sénégal waratul tëj 6 mois. man dama jàpp ni tey parce que tey xam nga lu tax parce que tey. non saison pleine moom mënul am ci Sénégal parce que hivernage fa laa jëm si ak suñu hippodrome yi c'est pas adapté. c'est que fa laa jëm si pas adapté. c'est que Biag du daw si Biag non attends dafa ne raison technique. dama bëgg rek ñu waxtaan si biir parce que tey dama jàpp ni course ñi ciy yëngu yëpp muy propriétaire bi yor 40-50 fas tey course tijji woon 9 mois. jockey yi fi nekk ak entraîneur course tijji 9 mois noppalu ko 3 mois moo leen gënal loolu nag lu mën a nekk la mooy que tey àdduna même la science avance par erreur rectifiée da ngay nekk ci benn mbir nga koy améliorer nga koy évoluer naka nga koy évoluer xam-xam bi mu ngi fi compétence mu ngi fi tey fas yi mën nañu parce que tey su fekkoonte ne dem nañ bay dawal 9 mois ci at bi tey moom comme ni mu ko waxee fasam mën na ko bañ a mën nañ nekk nawet mën na du lekk ngooñ du nekk ñax parce que dama xam naa ni man saison tel laa bëgg mu dawe ji parce que fas yi bëri nañ bëri boo xamante ne je donne comme le cas des 2 ans bëri nañ bëri boo xam ne dañ dem ba toll foo xamante ne tey pour 2 ans yëpp mën a daw doo fa xaj ci 6 mois donc tey il faut que tey ñu non foofu xaaral rek moo wax ko tu sais que li muy wax techniquement non li muy wax techniquement allez-y pourquoi ngeen kale ko ci en 6 mois pourquoi non loolu problème Sénégal non ak nawet parce que fas mënul daw si band comme li mu wax problème d'infrastructure mais attends foofu parce que li muy wax problème technique foofu laa bëgg a ñëw loolu muy wax d'accord mën na nekk mais dans le futur ñu ne bon léegi désormais mais dama ne la fas yi dem nañ ba pare man sama fan amul benn fas bu demul duggi nawet daf la bëgg wax ne dama ko bëgg wax ne loolu dans le futur mais présentement mënul nekk d'accord naa ak moom foofu mais am lu mu fàtte lu ma jëtal sama dollar dama ne bi nga xamante ni dem nañ seeti ministre bi nga xamante ni si mois d'avril bi la su ma jumul bi dem seeti ministre jëmuñu si nawet mun nañu ñun ñëpp xam nañ ni Covid bi mu ngi fi waaye lii seen problème tey muy 6 jours ngeen war ci classifié xalaat leen pour que ngeen dawal octobre foofu rek ñun waroon nañ liggéey ci communication ak yeneen ba nga xamante ne tey fas yi duñ nit ñi du seen fas yi duñ leen joxe di ñax man foofu laay waxee ma ne loolu la dafa waroon nekk élan bu bees ci ka tey ñu jógee fi ba nga xamante ni déwén ak yeneen déwén yi course octobre lay tijji day tëj supposons juillet c'était un mal nécessaire ñu démarré waat man loolu laay wax da nga bëgg a ne Covid bi c'était un mal nécessaire c'était un mal par rapport ak situation bi nga xamante parce que tey course léegi bàyyi ma dem VAR ma ñëw si yow léegi alors Cheikh Omar finalement la bombe sportive moo gën a doy waar que la bombe sociale bi nga xamante ne ñu ngi koy xalaat parce que à l'instar des autres disciplines course hippique aussi problème sportif mu ngi posé ci fin de saison bi parce que mën nañu wax ne aussi ñi aussi finalement xamuñu kan la ñuy bu doon am un titre de champion mën nañu wax ne amuñ kenn kuñ ko jox. waaw instant yi day jaxasoo na moom xam naa ne débat yi daal technique mot technique xam nga le mot technique c'est un mot tellement important
de sorte que soo koy càmbar rek il faut nga teg ko ci ay principes ak ay règles ak ay critères. donc je pense que ni tey Cheikhouna ak Dollar xaw nañ ñàkk a déggoo ci yenn poñ yi. ba tax na ma ne est-ce que du ñu revenir ci texte yi carrément li nga xam ne moom la teg loi bi tëral ci wàllu course hippique. ci wàllu saison ci wàllu classification. je pense suñu génnee ci texte rek peut-être réeroo du am. mais doon na discipline boo xam dafa complexe parce que keroog bu Cheikhouna waxee man nee naa ko. d'accord mu woon ci li mu expliqué ci wàllu classification. mu ñëwaat expliqué waat encore ma tombé d'accord finalement même si je ne suis pas un technicien aguerri. ba tax na ma ne dafa doon na lu ruqe daal lu xat parce que keroog bu ñuy wax wàllu ministère des sports ak ministère de la comment dire de l'élevage. man je pouvais pas me retrouver entre les compétences. donc moo tax je pense que ni peut-être Gallo war nañu mën a indil tous les principes qui régissent effectivement les questions de classification. question de trophée question de kii moo gagné li kii moo gagné leen tamit je pense que tënk nañ ko ci ay textes bu dee texte yi leer na rek débat bi du compliqué mais bu dee texte bi leer day xaw a jafe. mais est-ce que waa Régie xam nga dañoo xarañ est-ce que dafa mel ni am nañ texte bi xaaral nañ ñu ko waa Régie demal. waa Régie day moom Régie moom xam nga mooy Régie rek. gaa yi fa ne léegi te texte su amee. texte su amee luy am solo mooy su ñuy jël décision ñu bañ a dellu si salfaañe texte yi mais nañ ko renforcer. xaaral gis nga texte yi ah. gis nga texte yi. texte yaa ngi nii kon kay amendement bi am na solo parce que dañu ne suite à la situation causée par l'arrêt précoce des courses l'amendement suivant est proposé comme solution exceptionnelle mu ne compte tenu de la faiblesse du nombre de courses il est proposé le maintien les groupes des chevaux adultes de la qualification de la saison 2020 groupe 1 groupe 2 groupe 3 mooy li nga doon expliquer sànq ensuite ñu ne les poulains âgés de 2 ans et 3 ans sont classés suivant les notes obtenues sur une classification à partir des 6 journées de saison fii ngeen d'accordul. fii yëpp d'accord ngeen. non man moom kay yëpp d'accord nañ ci. suñu li ñu d'accordul mooy que saison bi war na prolonger 6 mois ou 9 mois. mais li yëpp déggoo nañ ci. li yëpp déggoo ngeen. kon kay daanaka. non parce que fii déggoo leen. su may comprendre. attends déggoo ñu parce que xam nga lan moo tax. lii texte bu bees la. moom laa wax ne sànq. si biir wax kenn du changer les règles de jeu en cours de jeu. lii c'est bien beau. mais ça peut être valable pour yeneen année yi. amendement bi mu def ñun dafa fekk texte boo xam ne que nii. texte bi dafa leer nañ. lii docteur Alphonse moo ko def proposer solution. waaw si texte bi xam nga lan laay wax. mais seetlu ko Samba Biagui nee na groupe 1 compte tenu de la situation. des 6 courses kenn mënu leen classifier groupe 2 kenn mënu leen classifier groupe 3 kenn mënu leen classifier mais nag si 6 courses yooyu exceptionnellement nañ si classé waa groupe 3. non waa 3 ans mooy les chevaux PTA mooy les chevaux âgés de 3 ans. waaw léegi ba pare mu ne tam nañ si classé les chevaux âgés de 2 ans. que les chevaux âgés de 2 ans amuñu sax. jox ma encadré bi foofu ñoo ci ànd Dollar. jox ma encadré li nga wax laa wax de. jox ma encadré bi fii laa ko bëggee. waaw fii le classement d'un cheval. dans le groupe 1. 2 3 se fait sur la base de ses performances les plus récentes. Un cheval des groupes 1 ou 2 qui reste une saison hippique sans participer à une course est rétrogradé dans le groupe inférieur. loolu mooy article 12 bi ma la doon wax année 3 bi année 3 bi nga nekkoon. lii moo tax ma la d'accord alinéa 3 bi nga nekkoon man dama ne pourtant déggoo dama ne man ak yow. ñoo bokk li yëpp déggoo nañ si man dama jàpp ni. li nga xamante ni moom la règlement bi wax loolu la arrêté bi wax loolu la ñu war a indi appliquer un point c'est tout dama ne li Alphonse indi dama indi proposition Alphonse bi pour wax la que ni Alphonse ni mu proposé yow nag nga ko gisee. man proposition Alphonse bi ànduma si catégoriquement. ah oui. oui parce que lan moo tax. ça paraît pourtant pertinent. non c'est pas pertinent xam nga lan moo tax c'est pas pertinent. léegi. loolu lan moo tax c'est pas pertinent nee na groupe 1 yi nga xam ne moo saxal ñëpp parce que kooku mooy crème bi kenn du leen classifier na ñëpp redoubler groupe 2 bi nga xam ne que nii ñoo ñi si topp si crème bi na ñëpp redoubler groupe 3 mooy les chevaux adultes yi tax ñuy wax fasu course na ñëpp redoubler mais xale yu ndaw yi mbocc yi nañ leen bàyyi ñu passé moom loolu la Alphonse wax fii mooy ñooñu nañ leen classifier nañ leen bàyyi ñu placé mais mag ñëpp nañu redoubler. pourtant comparaison n'est pas raison mais bu ñu xoolee ci éducation. non demeewul noonu parce que xam nga lan la. mooy mag ñooñu ñuy wax. ñoom dañu am sax ay 6 courses. mais groupe 3 am nañ 6 les chevaux de 3 ans plutôt am nañ 6 courses
waaye les chevaux de 2 ans 3 courses lañ am waaye ki am 3 courses nga ne nañ ko classifier mais ka am 6 courses mënoo ko classifier c'est pas cohérent c'est pas pertinent et puis loolu ay intérêt quelques propriétaires rek lay dépend ay intérêt quelques propriétaires lay dépend man je suis propriétaire lii Alphonse di wax laaluma je n'y awma si benn intérêt laalul sama fas mais man je suis pour la juste cause mooy on demande l'application des textes un point c'est tout nous sommes un démembrement de l'État les textes la ñuy appliquer léegi nag amendement bi nañ ko def dans le futur comme la classification a été miette sur le nombre de courses pour pouvoir classifier mais loolu nañ def ñu ne léegi nañ amender léegi ci classification ñu dugal ni il faut 10 courses pour pouvoir classifier wala il faut 20 courses nañu xool mais ba propriétaire yëpp d'accord ci mais ñun li ñu wax mooy li ñu tombé daal mooy classification bi fi mu toll nii dara mënuñu ko teree def que ñëpp mënuñu ko def que Alphonse ak waa direction des équités dañ leen cëral rek partenaire lañ ñu jox leen ko ñu koy def mais classification man mën naa ko def keneen mën na ko def mais li mu wax ni il faut ñu waxtaan ci ci 9 mois yi il faut ñu waxtaan ci parce que moi je trouve la proposition de Cheikhouna très intéressante par rapport en tout cas ak saison bi mais Pambay finalement est-ce que comme ni ko Cheikh Oumar waxee est-ce que duñ delluwaat ci texte yi ñu appliquer la fa nekk wala li nga xamante ne xëy na bon proposition loo xamante ne baax la ñu jël ko ñi daldi ko ci dëxëñ mun na nekk. bu tey xam nga contexte pandémie bi nga xamante ne mooy coronavirus bi moo changé booy xool réalité yi am tey ni ko Dollar waxee duñu changer les règles du jeu ci en cours nga xamante ni ñu ngi duggoon ci saison bi mais tamit nañu xoolaat revoiraat parce que tey même bu nekkul ci course hippique rek tey boo xoolee discipline yëpp ci wàllu sport ak lu mu munti doon corona bi dafay ñëw chambouler lépp dafa ñëw changer lépp alors que kenn sóoraale wu ko woon ba tax na aussi fokk ñu jéem a jéewaat xool texte yi mais texte yi aussi dafa laaj ñu càmbaraat ko dafa laaj tamit ñi nga xamante ni seen xel dafa màcc jëmale ko ci wàllu droit du sport jëmale ko ci wàllu course hippique jëmale ko aussi tamit ñu nekk ay kàngam ci wàllu ministère des sports ñu toog tëju mun a trancher te bu ñu trancher aussi tamit ñu sóoraale ci intervenant yëpp nga xamante ne les acteurs tey ñi nga xamante ne ñoom moom fas yi ñi nga xamante ne tey jii ni ko Dollar waxee noonu la amee ci ay joueurs aussi ak ci ay athlètes yoo xamante ne nga leen di préparer ba pare saison bi ñëw faussé waat ñu ñëwaat defaat ci yeneen dépenses yoo xamante ne dafay ñëwaat ci seen kaw teguwaat ci te loolu noonu yëpp bu ñu ko xoolee day duggaat ci texte yi mu mel ni rek ni problème mu texte moom posé na fi problème de telle sorte que waxtaanaat xoolaat aussi tamit par rapport ak réalité bi am ndax aussi lu ñu ci mën di wax rek mooy Covid 19 bi kenn sóoraale ko woon mu ñëw ñambaas. c'est waaw. man dama jàpp ni man ak moom dañu déggoo ci wàllu texte yi. non dama jàpp ni loolu moom dañ ci déggoo mais li ma bëgg indi foofu mooy que man pour man balaa ñuy xoxu texte ak di classifier. ay solution dafa am. man dama jàpp ni course mën na tijji novembre. mi-novembre moom wax na ko tey fas yi am na ñoo xam te ne commencé nañ dox am na tey fas yoo xam te ni novembre dañ pare. tey su fekkoonte ne CNG communiqué na dans ce sens tey novembre course mën naa tijji mi-novembre même sax bu ñuy laal ci année 2021 bi ñu laal ci un mois complété ko ak année 2020 bi nga xam ne ñu am. yow da nga bëgg ñu poursuivre ko saison ñu poursuivre parce que tey. wala démarrer saison dama ne dama bëgg ñu man tey parce que loolu mooy li nga xamante ni ministre des sports Matar Ba man fekkee naa dégg naa mu wax ko ci gémmiñam mu ne tey moom jàpp na ni tey course war nañ ko mën a prolonger. def benn dérogation prolongé ko. non li ma bëgg a xam mooy yow li ngay wax pour ñu prolonger dañu nga bëgg ñu continuer saison bi. saison 2020 moom la bëgg ñu prolonger ko. man dama jàpp ni loolu journée moom loolu lay wax. man dama jàpp ni bu ñu xalaatee ñun ñëpp dëgmal ay xel ak ay xalaat parce que man jàpp naa ni monde course ay borom xam-xam ñu ngi ci ay borom xalaat ñu ngi ci loo xamante ni tey même su fekkee dañuy laal un mois ci année 2021 bi ñu laal ci un mois boole ko ak li nga xamante ni moom la ñuy am ci mois de novembre dañu am au moins 8. mais Cheikhouna est-ce que lu gën comme yeneen discipline ni ñu ko defee mooy saison 2020 bi ñu off ko ñu tàmbale ko à partir de novembre bi ngay wax ni ñu tàmbale beneen saison bu bees waaw mais xam nga boo xamante ne li nga bëgg mooy sa bëgg-bëgg mooy ñu dawal 9 mois à partir de novembre bu ñu ko démarré mën nañ dawal 9 mois mais moom laay wax si xam nga dama ne man dama la jox mais à condition mu nekk dama la jox benn solution dama la jox benn solution par rapport ak yeneen solution parce que tey il faut que ñu classifier fas yi te mu am loo xamante ne ci la ñu war a sukkandiku mu nekk arrêté boo xam ne dañu war a classifier fas yi et que tey am na ñoo xam ne jàpp nañu 6 journées doy na ñii doyul man dama jàpp ne bu ñu amoon 12 à 14 journées tey matière la bu doy boo xamante ne tey war nañ ci mën a classifier fas yi te fekk na janvier mi-janvier lay nekk après ñu def pause 15 jours après démarrer une nouvelle saison foofu may ma rebondir si li muy wax parce que lu am solo la
toujours technique rek laa koy indil. parce que man technique parce que bon Cheikhouna am na xam-xam bu bari si course yi mais bu dee technique moom si course maa ko ëpp. parce que man depuis l'âge de 5 ans laa ne war naa def naa lépp. mais musuma doon jockey. dama ne techniquement loolu aussi mënul ne dawalaat yeneen 4 ou 5 journées prolongé saison 2000 lan moo tax mënul ne techniquement. man maa ngi am fas bu tudde jigéen. mu ngi am 2 ans. ñu ngi ko doon dawal 1200 mètres. loolu mooy distance de prédilection. fi mu ne amatul 2 ans actuellement ni may waxee yow présentement am na 3 ans. mu ngi war a daw distance 1650 mètres. ñu ne ma léegi man naa ko record naa leen may rek. ma ngir yàlla ma rek. ma rétrogradé sama fasu jigéen boobu. pour 4 ou 5 jours bu mu dawagum 1600 ma may leen mu dawaat 1200 mètres. fas boobu ay xilam dafa xaj si 200 si 1250 mètres macha allah munul ne. léegi beneen fas bi am 3 ans moom bi ñu suñu saison bi mu ngi doon daw 1650 mètres 3 ans la amoon léegi bi course bi tëjee am na léegi 4 ans mu ngi war a dem si distance yu mag yi 1200 mètres mu ngi war a dem 2200 mètres. waaw léegi ñu ne fas boobu tamit naa leen dimbali rek ma rétrogradé ko bàyyi ko mu dawaat 1650 mètres pour ay 4-5 journées. d'accord que léegi ay magam ñoom ñu nga seeni journée di daw. mais léegi mën nga techniquement sax dafa mënul nekk. waaw d'accord mais léegi mën nga d'accord ak moom ci proposition mooy que ni parce que boobu aussi man maa koy proposer parce que c'est pertinent mais il est toujours bon. ñu renforcer les propositions. est-ce que mën na nekk qu'à partir du mois de novembre. que ñu tàmbaliwaat beneen saison bu bees. ñu mën a daw 9 mois mooy li nga xamante ne moom la bëgg véritablement que chevaux yi aussi bëgg ko jockey yi bëgg ko. loolu mu bëgg noonu. président du CNG. sama papa Cheikh Tidiane Niang loolu la bëgg. loolu la mës a prôné ne nañu ubbi mois de novembre. mais defe naa Samba Biak dafa am loo leen fàtte lu ma leen wax léegi. nee naa leen fas yi dañu demoon vacances sans pour autant arrière pensée ne war nañ mën a tijji. normal d'accord dem seen vacances normales waaw kii dem vacances normales comme moom nee na am na fas yu commencé dox supposons fas bu commencé dox tey lay commencé parce que avant man ñàgg maa ngi fa jógee samedi benn fas doxul fas bu commencé dox tey le 15 dox boobu pour mu arrêter ko commencé jàpp ce sera le 15 novembre donc d'ici 15 novembre le fas boobu di dox léegi il faut mu jaabaat 3 semaines parce que fas balaa moo daw si course il faut mu am 12 kii techniquement mënu ne mais nag loolu mu wax man loolu mu wax nag man d'accord naa si mooy ñuy teel a tijji di yéex a tëj maanaam au lieu ñuy dawal 7 mois moom nee na 6 sax 7 mois la ñuy dawal parce que janvier lañ daan tijji tëj mois de juillet ñu dawal 7 mois noppal ko 5 mois mais man d'accord naa si loolu man propriétaire la boo nee ma noppalakul 2 mois ngay dawal 10 mois mais moom ma gën a arrangé loolu yàgg nañ ko mais bu boobaa il faut ñu teel ko wax ñu changer forme d'entraînement yi changer lépp et puis ut ay infrastructures yu adapté pour mën a dawal si nawet parce que course day am si nawet mais pas Sénégal waxtaan wi duñ ci yem il faut ñu bisaat ko waxtaan dinañ ko indiwaat ñu gën ko yaatal pour que techniciens yi ñoom ñëpp ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan parce que débrief c'est une tribune de solution. waaw yaakaar naa ne déjà li nga sulli fii Cheikhouna li mu génnee fii Cheikh Oumar li mu génnee yaakaar naa ne véritablement on va vers de très bonnes solutions waxtu moo ñu dab. bon dagg naa waxtu bi dab la lenn rek laa lay lancer benn message maa ngi dégg mardi prochain waa Biche Soccer ngay dalal xaw ma wala si nga war a kii. maa ngi lay ñaan. bu dul mardi prochain bi di beneen mardi dans 15 jours. oowal na moom camp bi wax ne mën nañ classifier mënuñu classifier na si ñaar na oowaale sax docteur Alphonse ak kenn kuy supporter camp boobu nga ma man ak kenn kuy supporter kii ñu def benn débat technique ndax ñoom loolu ñuy wax mën na nekk parce que ñoom dañuy wax sans di fàtte technique. non même techniquement vous êtes en phase non techniquement li muy wax nii mën na ne mais à partir de déwén mais dama ne présentement techniquement mënatul nekk. waaw très bien léegi débat bi day continuer régie parce que ñoom Seck moom. gaa ngi waaw mais xam nga doomu Sangomar donc Sangomar bi reporté course boobu mooy doomu Tafa. papa mooy yor micro central. waa régie sama vaar loolu maa may ñu oo leen un débat contradictoire. waaw yooyu laa soxla fii ñu. un débat contradictoire oo leen. léegi Cheikh Oumar Cheikhouna je pense que. on a fait le tour de la question même bu fekkente ne dafa des. mais comme il l'a dit on va organiser ça li nga xamante ne mooy les techniciens ñu toog. parce que ñu toog moo un débat contradictoire du question werante sax. du question contradiction mais
c'est une tribune de solution pour ñu am solution véritablement ci problème parce que c'est un problème très sérieux boo xamante ne bon Covid bi moo ko indi ci kii yëpp ah n'est-ce pas waa VAR ana ngeen ñoo ngi nii ah waa Samb ñu ngi nii de. waa Samb man benn question laa dama leen bëggoon dalal di balaa ngaa tëj benn question laa dama leen bëggoon dalal balaa ngaa tëj waaw man temps bi dem na de waaw kii kay laa bëggoon laaj moom kayitu juddu fas yeeg yooyu fu ñu koy defaree moom kayitu juddu fas yi ministère élevage. ministère élevage dafa am direction des équidés direction boobu ñoo koy. yow doo ko laaj yow moom kayitu juddu joueur yi fu ñu koy defaree. yooyu kay. non wax na dëgg parce que kay li muy wax non li muy wax c'est important parce que kayitu juddu fas yi. moom dafa sérieux ba nga xam ne mooy tax duñu mën a fraude fas yi. parce que dafa am ay fraude si âge am ay fraude si comme ni mu amee si joueur yi. am ay fraude si âge am ay fraude si degré de sang. donc c'est important. waaw ñëw leen waa VAR ñëw leen temps bi jeex na ñëw leen. waaw Samb yaa ngi. waaw xaar ma bàyyi sama naataango rek Cheikh Omar moom tey dama am contentement trop jàkkaarloog moom quoi. bon contentement xam maa ngi doog a découvrir VAR maa ngi doog a découvrir VAR mais en tout cas dossiers yi bari na. fii moom ay dossier fas ak jour ak basket ak balu basket ak handball ak lu ne nga fiy fekk Pape Mbaye teg ko di ko càmbaree nu mu waree mais comme ni ñu koy waxee rek débrief moom defe naa dañuy def tour de la question mais vraiment tey découvrir nañ lu bëree bëri ci course hippique donc avec Cheikhouna ak invité am comme ni ko grand bi waxee rek xëy na beneen yoon incha allah su amee ñeneen voilà su amee ñeneen ñoo xam ne mën nañ gën a càmbar parce que dafa wax lu am solo mooy classification moom foofu defe naa ak ouverture saison mu jëm ci jóge ci 7 mois dem ci 9 mois foofu foog ñu toogaat de façon technique comme ni mu ko waxee. ñu xoolaat li ci mën a nekk ñu def ko li ci mën a nekk ñu teg ko ci poubelle bi. su ko defee ñu mën a avancer. jaajëf tegal foofu sa baaram. Pambay 3 secondes laa la may. waaw xanaa di am mbégte rek comme ni mu ko waxee di tàggatoo nag incha allah ba mardi prochain comme ni ñu leen ko tàmbalee rek waaye mardi bii di ñëw nag dafay nekk mardi bu exceptionnel comme ni mu ko waxee rek ngeen koy kar saa su nekk ci débrief bi di am contentement aussi tamit di jàkkaarloo ak Samb Biagui merci beaucoup. jaajëf Cheikh Oumar Aïdara jaajëf Pape Mbaye Dieng nekkoon ca VAR ba ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax véritablement mesdames messieurs merci beaucoup merci Cheikhouna. merci beaucoup waaw mais kontaan ci yow. waaw merci beaucoup merci Biagui un grand bisou à mes enfants. les enfants un gros bisou aux enfants de.